ndax pouvoir mës naa jaar réewum Sénégal ba tëjee ni ay jigéen ci kaso bi yu deful dara ndax pouvoir mës naa jaar ci réewum Sénégal depuis ci jamonoy Senghor ak tey jàpp ay jigéen yu deful dara tëj ci kaso bi ndax lan dañu bokkut ak moom gis-gis ci wàllum politique dañu ànd ak leader bu jubawut ak nasaraan bi lii de ñoo ngi ko daan gis depuis ca jamonoy Mandela Nelson Mandela ci Afrique du Sud jamonoy apartheid lañ daan gis ñu jàpp ay jigéen tëj ci kaso bi te nasaraan ya ñoo ko daan def ndax lan jigéen ña dañoo bokk ak Mandela gis-gis te bokku ñoom nasaraan ya gis-gis ñu daal leen di noot tëj ci kaso bi. lii ñu ngi ko daan gis depuis ca jamonoy Patrice Lumumba lii ñu ngi ko daan gis depuis ca jamonoy Thomas Sankara ndax tey Sénégal dafa nekk Sénégal goo xamante ne dañu naan nasaraan yee ko jiite ba tey ndax tey Sénégal dafa nekk Sénégal goo xam ne dañu naan système bi nasaraan bi daan doxee ca jamonoy Mandela jamonoy Thomas Sankara jamonoy Patrice Lumumba moo fi dox ba tey ndax dañu naan Sénégal day woy ba léegi ci jigéen ñi ñu leen di noot comme nañu nootee woon jigéenu Talaatay Ndeer ba ñu sacrifier seen bopp ngir rek bañ nooteel jàpp ay jigéen tëj ci kaso bi ndax dañu bokkut ak yow gis-gis te bu 8 mars jotee nga féete ko est-ce que jarati na ñuy féete 8 mars ci biir réewum Sénégal déedéet ndax jigéen ñu deful dara ñu war leen a sargal teral leen ñu ngi ci kaso bi ndax lan dañu am taxawaay ci seen réew ngir xeex rek ngir seen réew jëm kanam ñàkk a bokk gis-gis ak pouvoir bi fi ne tax ñu tëj leen ci kaso bi tey la nasaraan ya daan def jigéen ña ca jamono jooju tey ay nit yu ñuul ni ñun ni ay doomu Sénégal ñoo koy def ay doomu Sénégal ni ñun yu deful dara ndax ñàkk a bokk ak ñoom gis-gis ànd ak leader bu mel ni Ousmane Sonko ci projet bu mel ni projet Pastef muy projet bu arrangé wu nasaraan bi tax nasaraan bi jaar ci biir nit ñuul ni ñun ñuy jàpp ay jigéen di noot di tëj ci kaso bi ndax jarati na ñuy féete 8 mars ci biir réewum Sénégal ndax jarati na ñuy wax waxi waa Talaatay Ndeer ci biir réewum Sénégal ndax jarati na ñuy wax waxi ñoom Ndate Yàlla jamonoy ñoom Aline Sitoé Diatta est-ce que jarati na ñuy tudd ñooñu ci biir réewum Sénégal ndax gis nañu ni seeni sëtaat ba tey ñu ngi wéy ci di leen noot ci biir réewum Sénégal gars yi nañ xeex liberté mu jeex élection yi jëm mooy élection yi xeex liberté ci biir réewum Sénégal ñu am ko ba faaw mbaa ñu ñàkk ko ba faaw taxawaay rek moo ñu koy jox focus les gars